ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Airport TV ba ngeen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo da ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki julli ji mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu bu lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñu del si waat ci fàttali gi ñuy fàttali wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci téere bi di riyaadu saalihiin. tey ñu war a tàmbalee ci buntu dëddu àdduna ak doylu ci àdduna. lu la ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala jox rek nga doyloo ko waaye ak ngëneelul koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala teg na ko ñàkk mu muñ ko te yàlla rek tax. àdduna suñu borom subhanahu wa taala moo ko bind waaye def ko muy loo xam ne lu doyadi la nga xam ne ab jaaruwaay rek la ko def ab rombukaay rek la ko def defu ko muy kër goo xam ne kër guy sax la. ba tax na suñu borom subhanahu wa taala di ko misaale ci alquran di ko misaal mu mel ne ab nawet moom àdduna. bokk na ci aaya yooyu yi sunu borom subhanahu wa taala di wax innama mathalul xayaati dunya kama in anzalnahu min as-sama. maanaam ci gàttal misaalum dunduk àdduna mi ngi mel ne taw boo xam ne dafa wàcc saxal gàncax gi ay meññet sax meññet yoo xam ne juri gi danañ ko jariñoo nit ñi itam dinañ ko jariñoo. waaye nee na diir bu gàtt rek suñ borom jëlee fa loola maanaam bu tawee ba gàncax gi ñëw ba nit ñi jàpp ne lii daal luy sax la nee na diir bu gàtt rek suñ borom subhanahu wa taala jëlee fa loola indi fa ngelaw loo xam ne lu ñuy wax jaas la moo ko fay jëlee mu mel ne loola sax mosu faa am. maanaam suñ borom day misaal dunduk àdduna gi ni mu mel ci am nawet bu nawet ñëwee ni dëkk bi ni àll bi naatee ak ni meññ di saxee waaye diir bu gàtt rek boo fa rombaatee gis àll bi yëpp xonq maanaam zone mel ne meññet yooyu mosu faa nekk. misaal na ko misaal yu bari daana wax itam bokk na ci misaal yooyu tamit ne wadrib lahum masalal xayaati dunya kama in ansalnaahu min as-samaa'i faxtalata bihi nabaatul ardi fa asbaha xashiman tadruhu riyaax wa kaana allahu ala kulli shay'in muqtadira. ba tey sorewut ak loolu ñu doon wax léegi rek suñu borom dafay misaal àdduna ci am nawet mu ne nag alal ak ay doom yu góor mooy taarub àdduna moom la nit ñi def muy taarub àdduna maanaam nit ñu ci bari li leen gën a yitteel mooy alal ak njaboot. waaye nee na yi nga xam ne mooy jëf yu baax yi mooy li gënal yàlla sunu borom subhanahu wa taala tayit moo gënal sunu borom subhanahu wa taala tayit moo ëpp ak mucc tayit moo leen war a gënal yéen it. mu waxaat itam ne i'lamu annama alxayaatu dunya la'ibu wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fil amwali wal awlaad. maanaam ci gàttal rek ba tey mu ne xam leen ne dunduk àdduna gii de fahum mag la ak fahum xale ak ndamonte ak ëppalante ci ay alalaki doom. maanaam àdduna lu ci bari day mel ni nit ñi dañ fay nekk di ëppalante ak ndamonte ci bari le alal ak bari le doom te àdduna daanaka sorewut akum po maanaam amul njariñ rek la bëgg a wax moom suñu borom subhanahu wa taala. mu misaal ko itam ci nawet boo xam ne dafa ñëw neex lool gàncax gi sax ba nawet bi yéem lool baykat yi waaye nee na diir bu gàtt rek suñu borom jëlee fa nawet ba mel ne loola mosu faa am. mu teg ci nag wa fil axirati adabun shadid wa maxfiratun min allahi wa ridwan. ëllëg yawmal xiyaam te mooy alaxira xam leen ne mbugalum yàlla mu tar ma nga fa waaye njéggalug yàlla itam akuk yërmandeem ma nga fa. ñi nga xam ne ñoo saxoon ci àdduna saxoon ci ay mooy yàlla ak weddi yàlla ñooñu ñooy taseeg mbugal mu tar ma waaye ñi nekkoon ci àdduna sax ci jëf lu baax ak tuub ñooña ñooy taseeg njéggalug yàlla waaye ñooy taseeg itam ngërëmul yàlla suñu borom subhanahu wa taala.
moo waxaat itam ne doomu aadama yi li leen suñu borom subhanahu wa taala wan ci àdduna ci xeetu bànneex lu ci mel ne bànneexu jigéen ñi ak ay doom ak wurus ak xaalis ak jur wala ay tool yi yaatu nee na loolu moo fukk seen bët ba tax duñ góorgóorlu ci seen borom subhanahu wa taala te xamuñu ne la na fa yàlla suñu borom subhanahu wa taala mooy la gën moo waxaat itam ne yéen doomu aadama yi na ngeen xam ne li yàlla suñu borom subhanahu wa taala dël loolu de dëgg la kon fexe leen ba bu leen dunduk àdduna gi war fexe leen itam bu leen seytaane war yaa ayuha nnaas inna wa'dallahi haqqun fala taxurrannakum alxayatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxarur mu tegaat ci itam ne doomu aadama yi de maanaam ëppalante alal ki doom moo leen yitteel ba ci lañ nekk rek mu yitteel leen ba ñuy xëy rek tàbbi biir bàmmeel waaye de buñ ko defee de xalsat nañoo xam daan ne buñ xamoon dëgg xam de buñ nekkee ci àdduna duñ fi nekk di ëppalante ay alal wala ñu ëppalante ay doom kon danañ gënal àllaaxira moo waxaat itam ne wa ma hadihi alxayatu dunya illa lahwun wa laibun wa inna daara al axirata la hiya alxayawaan law kaano yaalamoon maanaam àllaaxira daal mooy këru dëgg ga mooy dundu ga dëgg dundug àdduna gi daal daanaka am folo rek ab jaaruwaale rek bu ñuy jaar jàll waaye dëggi kër ga mooy ëllëg yowmal xiyaam mooy àllaaxira kon aay yooyu la indi lay taayale ko bunt bi su ko defee ñu dugg ci xaddis yi jëlee nañ ci Amr ibn Awf al ansari radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa masa yabal ku ñuy wax Aba Ubaydat ibnul Jarrah radiyallahu taala anhu ci dëkk bu ñuy wax Bahrayni ngir mu jëli galak yi nga xam ne dañ leen koy laaj bi nga xamee ne ñëw na nag indaale alal lenn ci lansaar yi dégg ko biñ ko déggee ñoom ñëpp nag ñu daal di àndandoo maase ñëw julli si fajar ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli fajar gi bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee ba noppi walbatiku nag bëgg a dem ñoom ñëpp nag ñu daal di ñëw taxaw ci kanamam yonent bi daal di muuñ daan ne damaa yaakaar ne xanaa da ngeen a dégg ne Aba Ubayda dafa ñëw jóge Bahrayn indaale alal ñu ne ko waaw loolu de lañ dégg yonent bi ne leen bëgg leen te ngeen gën a yaakaar seen mbégte daan ne man yonent bi de ragaluma ci yéen ñàkk yéen sama xeet bi ragaluma ci yéen ñàkk waaye li may ragal ci yéen mooy suñu borom yaatalal leen àdduna maanaam jox leen àdduna may leen wërsëgu yaatu ngeen di ko xëccoonte kem ni nga xamee ne ña leen jiitu woon noonu la leen suñu borom yaatalal woon àdduna ñu di ko xëccoonte ba àdduna alag leen loolu rek laay ragal ci yéen waaye ragaluma ci yéen ak ñàkk hadis boobu muttafaqun alayhi la ba tey jëlee nañ ci abi said alxudri radiallahu taala anhu mu ne bis yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mas naa toog ci kaw minbar bi fekk boobu ñun saxaaba yi ñu ngi toog wër ko mu ne bokk na ci li nga xam ne ragal naa ko ci yéen ci sama ginnaaw bu ma leen wanee ginnaaw mooy suñu borom subhanahu wa taala ubbil leen wërsëgi àdduna bunti àdduna yëpp ngeen topp àdduna rek ba fàtte yàlla suñu borom subhanahu wa taala loolu daal ragal naa ko lool ci yéen sama xeet wi bari na ci ñoo xam ne àdduna rek moo leen yitteel àdduna rek la ñuy waxtaane suba ba ngoon jot moo leen tax a yëngatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu rek laay ragal ci yéen waaye ragaluma ci yéen ak ñàkk ba tey jëlee nañ ci abi said moomu alxudri radiallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nee na inna dunya xulwatun xadira maanaam àdduna suñu borom subhanahu wa taala da koo def muy nuru lu neexal kaw gi waaye nëtëxal ko maanaam nëxal biir gi mu ne suñu borom subhanahu wa taala nag daf leen a indi ci àdduna di leen xool naka ngeen di jëfandikoo ci àdduna daa di cay teg nag maa ngi leen di wattandikuloo àdduna bëgg àdduna maa ngi leen koy wattandikuloo waaye maa ngi leen di wattandikuloo itam jigéen ñi ndax bari na ku baax koo xam ne jigéen a tax mu yàqule rawaaxul muslim ba tey jëlee nañ ci anas radiallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bokkoon na ci déeyaale yim daan déeyaaleeg yàlla sunu borom subhanahu wa taala ci di ko xamal ne ko dëgg dund daal mooy dundug àllaaxira waaye dundug àdduna gi
du dundug dara. allahumma la aysha illa aysha al axira, maanaam dund daal dëgg mooy dundug àllaaxira, waaye dund gi daal amul geneen dund goo xam ne daal dund gu wér la gu dul dundug àllaaxira. dundug àllaaxira rek mooy dund gi wóor. xadis boobu muttafaqun alayhi la. ba tey jëlee nañ ci Anas moomu radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nee na néew bi bu faatoo ñett ñoo koy topp: ay ñoñam mooy njabootam ak ay mbokkam, ak alalam ak ay jëfam. mu ne ñaar ñi nag moom duñ dugg ak moom ci biir bàmmeel bi, dañuy wàññi ko, waaye lay des ak moom mooy ay jëfam. lay des ak moom mooy ak jëfam. kon nit ki lim war a gën a sonnee li xadis bi jàngale mooy ay jëfam, fexe ba ay jëfam baax. waaye sonnee alal ak njaboot lu baax la, waaye bu mu tax itam nga sàggane sa jëf yow, ndax sa jëf moo lay wéttale ci sa biir bàmmeel. bu fekkente ne jëf ju yiw la di nga am ngëneel, waaye bu fekkente ne jëf ju yiwul la kat boobaa ay coono rek la lay jural ci biir bàmmeel bi. ba tey jëlee nañ ci Anas moom radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee yomal xiyaam ki gënoon a am xéewal ci àdduna, bu fekkente ne suñ borom boole na ko ci waa sawara, buñ ko naqee ci sawara ba génneewaat ko, laaj ko ne ko ndax mas ngaa gis aw yiw wala genn xéewal ba nga nekkee ci àdduna, la muy wax mooy musta am genn xéewal goo xam ne mas na koo xéewaloo ci àdduna. maanaam day fàtte xéewal nga xam ne moom la ko suñu borom subhanahu wa taala defaloon ci àdduna. kon xéewal lu mu bari te toppe woo ko yàlla, xanaa toppe ko ci sa bakkan, bu ëllëgee bu la suñu borom dugalee sa war ba génnee la, bu la laajee ndax masoon ngaa am xéewal ci àdduna, da nga koy fàtte, jàpp ne yow mosoo am dara ci àdduna. mu ne waaye tamit ki nga xam ne itam dafa bokkoon ci ñi gënoon a ñàkk ci àdduna, bu fekkente ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala boole na ko ci waa àjjana, bañ dugal ko àjjana génnee ko, laaj ko ne ko ndax masoon ngaa am dara rek loola metti wala ak ñàkk wala naqar woo xam ne gaaroon na la ci àdduna, moom day fàtte mboolem naqar yi nga xam ne moo ko daloon ci àdduna, mboolem tiis ya, mboolem ñàkk ga, ngir àjjana gi ko suñu borom subhanahu wa taala dugal, tax na mu fàtte mboolem tiis ya ak mboolem naqar ya. kon li am solo rek mooy jëf ju baax. àdduna boo ci nekkee, àdduna bum la fàbbi, àdduna bum la yitteel ba ngay fàtte sa borom subhanahu wa taala. ba tey jël nañ ci ku ñuy wax al mustawrid radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na mad dunya fil axirati illa mislu ma yajcalu ahadukum usbuahu fil yammi falyanzur bima yarji. mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na adduna buñ ko doon misaal ci àllaaxira mi ngi mel ne koo xam ne dafa jël baaraamam sëpp ko ci géej génnee ko. nee na la nga xam ne moo taq ca baaraam ba ci ndox, loola mooy misaalum adduna, la des lépp di géej ga mooy misaalum àllaaxira. kon àllaaxira du jeex, te adduna kon luy jeex la. kon adduna lu tuutee tuuti la, lu gàtt la. kon ku ci nekk waroo koo jëndee ak àllaaxira, ba tey jëlee nañ ci ku ñuy wax Jaabir radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bis mas naa romb ci benn marché, fekk boobu mi ngi ànd ak ay nit. nee na biñ doy dox ba mu yàgg ñu romb benn mbote boo xam ne dafa faatu. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jàpp ca nopp ba, daal ne ndax lii jaral na leen benn dërëm. ñu ne ko déedéet, ñun koy lii moom bëgguñu ko, wax dëgg yàlla lii moom amul njariñ. ak lan lañ koy doyee loo xam ne dee na ba mu yëdd luñ koy doyee. daan ne ko bu doon dund sax dafa am sikk ndax noppam yu tuuti yi, kon rawatina boo xamee ne faatu na ba dee ba medd. yeneen bi daal di giñ ne maa ngi giñ ci yàlla ne lii li muy doyee day ci yéen ba soxlawu leen ko,
ni àdduna doyee dee fa yàlla moo ko raw maanaam mboote mi nga xam ne dafa faatu ba medd doyee di gi mu doyee di ci seen i bët noonu mu doyee dee noonu la nu ko raw la àdduna doyee dee fa yàlla sunu borom subhanahu wa taala kon àdduna lu doyee di la ci kanamu yàlla sunu borom subhanahu wa taala ba tey jëlee nañ ci abi dhar radiyallahu taala anhu mu ne bis mas naa ànd ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñuy dox ba yam ci Uhud benn montagne la bu mag nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa aba dhar yow abu dhar mu wuyu ko mu ne ko labbayka ya rasulallah mu ne ko doju Uhud wii de bu ko sun borom subhanahu wa taala defoon wurus jox ma ko du am ñetti fan ci man lu dul ne dina jeex daan ne ko du ma ci téye dara lépp laay joxe ngir jëm yàlla sun borom subhanahu wa taala bu fekkente ne am na lu ma ciy téye de mooy loo xam ne dama koo téye ngir waajale ko bor maanaam ngir fayoo ko ay bor waaye duma ko téye ma ko ndax àdduna du dara bu ma ko sun borom joxoon daal dama koy séddale ci sama ndeyjoor ak sama càmmoñ ak sama kanam maanaam di ko joxe rek daan ne ko ñi nga xam ne ñoo gën a bari le fii ci àdduna ëllëg yawmal xiyaam ñooy ña fa gën a néewle innal aktharina humul aqalluuna yawmal xiyaama ñi gën a bari le fii ci àdduna bu ëllëg yawmal xiyaam dañuy bokk ci ña fa gën a néewle daan ne ko xanaa koo xam ne suñu borom de def na ko jox na ko alal waaye alal jam ko jox mu wëlbatikuwaat di ko defaat ci yoonu yàlla suñu borom subhanahu wa taala di ko séddale jaami yàlla yi suñu borom subhanahu wa taala kooku de bu ëllëgee yomal xiyaama mën na faa bari le waaye ku dul kooku moom bu ëllëgee ci ña fay gën a néew la lay bokk bi mu ko waxee loolu daan ne ko toogal xaar ma ci barab bi bu fi jógee te ñëwuma nee na daa di dem moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk boobu guddi mi ngi jot nee na bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doxee lu sori nee na mu jékki-jékki dégg ak kàddu gu kawe nee na moom Abu Sarr mu ragal ne ba amul lu bëgg a dogale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu jug bëgg a dem fekk yonente bi waaye daal di xalaat li ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon te mooy bu fi jógee te ñëwuma mu toogaat bi nga xamee ne toogoon na ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw daan ne ko wala boog moom Abu Sarr daan ne ko man de damaa dégg kàddu goo xam ne daf maa ragalloo ba ma ñëw sax bëggoon laa fekk si waaye ma xalaat li nga ma waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dégg nga ko mu ne ko wax dégg naa ko kay mu ne ko laay kooku Jibril la ne ko Jibril moo doon wax ak man daf ma doon xamal ne képp koo xam ne faatu na ci sa xeet wi te musuta bokkaale yàlla ak dara suñu borom subhanahu wa taala dina ko dugal àjjana maanaam ku musuta bokkaale yàlla ak dara doon ab jullit bu faatoo suñu borom subhanahu wa taala dina ko dugal àjjana Abu Sarr ne ko wa in sana wa in saraq même bu njaaloo sax sàcc yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko même bu njaaloo sax sàcc waaye yàlla xam na ne kii musta bokkaale ak moom dara rek suñu borom dina ko dugal àjjana hadis boobu muttafaqun alayhi la ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu sorewut ak hadis boobu ñu nettali woon léegi mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wasallam waxoon na ne doj bii di Uhud bu ko suñu borom subhanahu wa taala defoon wurus jox ko du ko bégloo te it du mat ñetti fan ci moom lu dul ne dana ko joxewaat ba mu jeex tàkk bu fekkente ne am na lu mu cay téye mooy loo xam ne daal daf koy waaje rek ngir bor maanaam kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko doyoo daloon adduna la ndax xam gim xam ne adduna du kërug dara du kërug sax kër goo xam ne dañ fay rek jaar rek jàll moo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam adduna doyewu ko woon dara ku ko woyofaloon la nga xam ne bu ñuy lim ñu ñàkk ñi moom dañ ko ciy boole moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xéewal gi jullit ñi xéewaloo yëpp moom la ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra moomu radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na dee leen xool ñi nga xam ne ñoo nekk ci seenug ron maanaam ñoo nekk ci seenug suuf ñoom ngeen féete kaw ci wàllug adduna te bañ a xool ñi nga xam ne ñoo leen féete kaw ci wàllug adduna ndax loolu bu ngeen ko defee mooy tax ngeen mën a sant xéewali yàlla yi sunu borom subhanahu wa taala mu ne bu fekkente ne da ngaa nekk ci adduna di xool yow ñi la kawe toujours say mébét ak sa yitte rek mooy fexe noo leen jotee fexe noo leen dabee
te àdduna rek tax te loolu mën na laa fàbbi ba doo jox yàlla àqam moo tax mu ne yow saa su nekk del xool yow ñi nga tane te bañ a xool yow ñi la tane ci wàlluk àdduna ndax boo dee xool ñi nga tane yow dina tax nga sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala dina tax nga sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala ngir ngeen ni mën di jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Airport TV ba tey ci beneen riwaaya Buxaari yu moo ko nettali bee ñu nettali léegi Muslim moo ko nettali mu ne nit ki daal bu fekkente ne dana xool loo xam ne sunu borom subhanahu wa taala daf ko gënalee nit ci moom day tax rek du mën a sant maanaam nit ki bu dee xool daal nay xool ki nga xam ne moom moo ko féete kaw te bañ a xool ñi nga xam ne ñoo ko féete kaw su ko defee mooy tax mu mën a sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala ba tey jëlee nañ ci abi hurayra moomu radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na toroxte daal ñeel na koo xam ne adduna rek lay jaamu alal rek lay jaamu maanaam li ko yitteel ci adduna daal mooy dajale alal ak lijjanti ay mbubb yu rafet ak waruwaay yu rafet nga xam ne bu ko amee daal xolam sedd waaye bu ko ñàkkee daal dutul am jàmm nee na kooku daal toskare rek ñeel na ko ki nga xam ne adduna daal léppam dajale alal la ak fexe am ay mbubb yu rafet rek moo ko yitteel ci adduna nee na kooku toskare ñeel na ko ba tey jëlee nañ ci abi hurayra moomu radiyallahu taala anhu mu ne gis na lu mat juróom-ñaar fukk ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee ahlu suffa ñu nekkoon ci jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon benn ruq boo xam ne waaye ñàkk ñu bari foofa lañ daan nekk nga xam ne adduna yitteelu leen woon ñoo fa daan nekk abi hurayra mu ne gis na lu toll ci ñoom ci juróom-ñaar fukki ñoo xam ne kenn ci ñoom amul yëre boo xam ne maanaam colin wu mat daal ci gàttal maanaam li ñuy woowee ñetti morsa tey amul kenn koo xam ne amoon na ko ci ñoom nga xam ne da nga sol mbubb sol tubéy ba pare jëlaat meneen mbubb teg ko ci kawam nee na amuñu woon loolu ñoom nee na liñ daan am mooy da ngay gis koo xam ne kenn ci ñoom mbubb rek lay am du am tubéy mbubb moo xam ne bu ko solee ci wóom yi lay yem wala sax mën naa wàcc ba ci dojor yi waaye du am tubéy wala koo xam ne tubéy rek lay am waaye du am mbubb te mbubb yooyu du doon mbubb yoo xam ne yu ñuy ñaw la daanaka dañuy kuppati baat bi rek daal di koy sol nga xam ne foo leen fekk nee na dañuy téye seen mbubb yooyu ngir bañ seen awra feeñ nga xam ne dañ koy téye ndax buñ bàyyee seen loxo rek ngelaw li mën naa ëf yére bi seen awra feeñ nga xam ne foo leen fekk rek dañuy téye seen loxo ci yére yooyu ngir bañ seen awra feeñ te gis nga ci saxaaba yi lañ bokk waaye gis nga ni ñu ñàkkee woon ni ñu ñàkkee woon daray àdduna yitteelu leen woon nga xam ne jihaad rek moo leen di génnee foofa ñu nekk lu dikkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeeti addiya mu sedd leen ca kon gis nga ñooñu ni ñu woyofale woon àdduna ba tey jël nañ ci abi hurayra moomu radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na addunya sijnul mu'min wa jannatul kaafir ab jullit lu mu am xéewal ci àdduna bu ko gam-gam leeg xéewal ga ko sunu borom subhanahu wa taala dencal àjjana rek daanaka àdduna bi koso lay doon ci moom ab yëfar itam lu mu am naqar ci àdduna bu xalaatee naqar boo ko nar a fekk ëllëg yomal xiyaam ca sawara naqaru àdduna wi mooy gën a woyof ci moom ba tax na kon daanaka àdduna kon mooy àjjanaam ba tey jëlee nañ ci ibnu umar radiyallahu taala anhuma mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bis mas naa jàpp ci ay mbaggam ne ko kun fi dunya ka annaka gharib aw aabiru sabil nekkal ci àdduna ba mel ne ab doxandéem wala koo xam ne maanaam dafay tukki ibnu Umar daana ci teg di wax ne nit ki waxtu woo xamee ne ngoon jot na war ngaa bàyyi xel ne suba du la fi fekk maanaam ni nga war a bàyyee xel ne jamono bu nekk rek war ngaa génn àdduna noonu la ibnu Umar doon misaal mu ne nit ki bu fekkente ne ngoon fekk na ko fi nay xalaat ne suba mën na ko fi bañ a fekk waxtu woo xamee ni itam suba fekk na ko fi nay xalaat ne ngoon mën na ko fi bañ a fekk daan ne
waxtu woo xamee ne suñu borom subhanahu wa taala may na la ak wér na nga góorgóorlu ca wér googee def ca lu baax balaa tawata ñëw. waxtu woo xamee ne tamit yaa ngi dund na ngay góorgóorlu di këril yàlla sunu borom subhanahu wa taala balaa faatoo ñëw, ndax bu faatu ñëwee rek moom lépp jeex. kon lim bëgg a jàngale mooy àdduna kër la goo xam ne du kërug sax, maanaam kërug rombukaay la rek. ni nga xamee ne kuy tukki ñëw ci ab dëkk lam war a yittewoo mooy fexe am loo xam ne bu delloo fa mu jóge woon dina ko mën a jariñoo. te ñun ñëpp ëllëg yomal xiyaam la ñuy dellu, ndax adduna bi ab jaaruwaay rek la. kon képp koo xam ne nekk na ci adduna li ko war a gën a yitteel mooy la muy jariñoo ëllëg yomal xiyaam te mooy fexe jëf-jëf lu baax, fexe jëf-jëf ji yiw, góorgóorlu ci ndigal yàlla yi suñu borom subhanahu wa taala ba bu àggee àllaaxira lam doon jëf ci àdduna mu man koo jariñoo, ba mel ne koo xam ne dafay tukki ñëw ci barab yi nga xam ne moom la ñuy tukkee di yónnee ca fa mu dëkk, nga xam ne waxtu wa demee ba ñibbi dëkkam dana fa fekk lam liggéeyoon. kon àdduna ak àllaaxira noonu rek la mel. su ko defee bunt bi jeexul waaye dafa tolloog liñ amoon ci waxtu mu jeex. su ko defee foofu la ñuy yemale kon waxtaan wi, di leen jox dig daje ci beneen altine bi di ñëw incha allah ñu àggale bunt bi. jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.